waaye mbokk yi Noël dafa aram ci ummatu Muhammad. julli di ci jënd ay cadeau, julli di jox seen njaboot cadeau ci Noël wala ay feeti catholique yi la ñuy def dafa aram de. boo ci toggee rek boo ko lekkee sa jëf màbb na. kan moom mos a gis gàmmu Seydina Muhammad catholique def ci tànt rey ci ay gàtt di jënd ay malaan di ko defal ay doomam? kan moom mos a gis loolu le Noël kan moom mos a gis gàmmoo catholique def ci tànt di ci def ay jàng di xottil ay doomam? waaw ñoom ñu am ful la suñu bos ñu bàyyee ñu ko, ñun lu ñu yóbbu ci bosi catholique yi. ñun lan la ñuy feetu Noël jour de l'an, janvier, Pâques, Pentecôte, Ascension, Toussaint. lan la ci xeetu Muhammad moom? xeetu Muhammad li ñu moom mooy tabaski, korité, laylatul qadr, nisfu Shaaban, laylatul isra wal mi'raj, tamxarit. lii la lislaam am. bu ñuy def cadeau nañ ko def ci bés yooyu, bu ñuy def xumbaar nañ ko def bu bés yooyu jotee nga foog ne réew mi yëpp catholique lañu. ay jullit yu yées moo fi bëri. nit ki dafay wóolu boppam. amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi. yonent bi moo njëkk a nangu li mu doon, nit ñi soog ko nangu. waaye li nga yore joxoo ko xëyma, kan moo koy jox xëyma? yàlla na yàlla dimbale ñu.